war na la jekk na de rafet na de lu ne ngi ci xet wu ne ngi ci tey may bëgg a wax de may bëgg a wax de góor ñi déglu leen jigéen déglu leen mag ñi déglu leen ndaw ñi déglu leen Sénégal déglu leen Afrique déglu leen monde bi déglu leen gaa ñi déglu leen waa ji fu mu nekk ndey déglu li ma wax giir gi fu mu nekk ndey déglu lu ma wax giir gu ne lay waxal te fu may nekk gisal li may wax de loolu am na njariñ bari wax xam nag la ngay waxoo ko ca gën xam la ngay waxit xam ña ngay waxal ko gën xam ña ngay waxal xam fa ngay waxee ko fa gën xam fa ngay waxe xam nag ña koy déglu ko ci gën xam ña koy déglu xam nag ña koy dégg ko ca gën waaw xam nag ña koy dégg ña koy jëfee la fay gënal xam nag ña koy jëfee ña la ca jëfal la fa gën gaa ñi adduna ngoogo adduna ngi jàppal te ba te moytu lu bon pour yàlla nee na bëggul lu bon lu baax alalam la waaye iblis a bëggul ngërëm waane du ko noppal xoolal ci waa ji jaari daara ba xëy sappi daara waa jee jàngul tari laajul du ko noppal xoolal artiste bi tey loo xelam ba xëy tala xel li bilaay waa ji dañ na lu ne ba xëy tala xel li artiste ba nee xelu dara di jël yëfi jàmbur bis bu borom ñëwee mu xam ne moom roy du nuroog piir piir baa ngi boo xamul piir baa ngi waaw wallaay piir baa ngi bilaay wallaay piir ñëw na kat piir baa ngi dara di ñëw du ko romb loo fa xaar na mu fekk la fa lépp lu mu doon yow xoolal soxna si toog bi digal am lu yore kër ga waaye ndaw see xaaru ko fa waaye du ko noppal yéen jigéen ngeen baal ma yéen jigéen ñi lu tax kum ci man ci doon mooy tul ma ñi ñaar ñaari ban ak bana xamoo ban ak bana waay ban ak buum sama jeeg bi xamoo ban ak bana ban ak bana ma wax la bu ma buumu waaw wax ma ban ak bana yow mi sa yëgut ban ak bana ban ak bana muy saytaane ak see saytaane day tasab say kat dugal la cib see da ngay see ca see ba doo ca am jëkkër loolu jarul dara de doo ca am maa la gën a xam ne billaay jarul dara yow doo ca am jëkkër kon nag àddina ngi waral ta dem moo ne fa su kursa soo ma dégloo ma wax la nagit yérey fasi dun bi fas wi saw fasa fas wi saw fasa yow fas wi saw fasa waa ji wal du mbongu xej ak jeen fas wi saw fasa waay jàkker mbayaar naaru góor fas wi saw fasa billaay fasu fargel na darapo fas wi saw fasa waa ji rasulilaay amoon naw fas fas wi saw fasa Sëriñ Bamba Tuuba kii amoon naw fas fas wi saw fasa Imaamu Laay yow fi géej gi amoon naw fas Tuuba Njaasaan nit kooku amoon naw fas janaba kooku amoon naw fas Alaaji Maalik it kooku amoon naw fas Seex Saad Bu kooku amoon naw fas saaba bu fi baaxit yow amoon ngaw fas fas tedd nga la taraanga la teral leen fas wi kon nag waral lu dem tey loolu tey Ali nga laa bi xel lu xuraay muñ lay taayi fit jàngi Sëriñ Bamba nee na amut leneen lu dut buur yàlla tey Elas Njaay moo taxit maam Seex soppi na ko ba xëy gindi gaaña Elas la sel ba ma ñëw ba xëy gindi gaañi nga ne gindet ma ne gindet bilay soo jiitoo na nga xool ci yàlla yërëm sa ñoñ ndong nga teral sa ñoñ Alla Mbaay teral sa ñoñ Asan Ndooyo ngoogu teral sa ñoñ sagal sa ñoñ bégal sa ñoñ waaw xamal sa ñoñ waa ji teral sa ndey teral sa baay teral sa maam ngeen yëpp lu yàlla yërëm leen teral sa ñoñ lu tax sa ndey teral maam teral baay yëpp lu ak mag yi ak mag yi mu sës ci rakk ji di ko teral
tey waaw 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 ren taw bi boo amee kilifa boo amee kilifa su ma la nee déet baal su ma la nee déet déet yow itam su ma la nee déet baal déet nit day am kilifa luñ la ne déet day lore suñ la ne waaw kooka njariñ a nga ca bàyyi bi la bàyyi loolu bon njariñ la de ndey ji la déy lu baax kooku njariñ la de gone yi déglu leen tey ma wax ak yéen de gisal nanu dellu baax ba fonkat kilifa nangoo liggéey nangoo tedd nangoo terle boole ca jàmm ak jom law gisal jublu ci lu baax te moytu li fi bon gisal gone gu baax amal kilifa waaw waaw mag bu baax matal kilifa xanaa xamoo ndamal góor ndigal xanaa xamoo dëndëm góor sikkar gaañi sikkar amul sikk de waaye ndigal moom amul sikkitam baay bi lay digal na la digal li ci gën déet laay waaye ta waay su ma la nee déet baal su ma la nee déet baal ci gone gu amaat kilifa déet ay waay yow ta waay déet waxoon naa la laay ko dumi borom ga baal yow itam su ma la nee déet xanaa xamoo nee naa déet waaye kat ki noon déet nee na waaw sama góor ga nee na waaw ba ma jógee ci déet waaw lañ ka teg waaye booy wax te doo jëf wax ja day niil soo dee jëf te di ko wax day nuroog damu waaju baax lu mu jëf jooju waay yàlla xamaat na ko ku la mënta ëppale defal lu la ku la defal lu tit ëppale wu la ku la gën ta yaru manu laa yor ku la dàq te muñ bu leen ànd hélas ku la gën ta maandu bu leen waxtaan njaay ku la dàq te muñ it bu leen ànd soo yaroo yàlla yor la soo muñee mu guddal saw fan soo maandoo mu jox la secret soo tabe mu yokk sa wërsëg kon na gaañi nanu booloo muñ ci loolu ba tey nit ku ñuul la yàlla fonk ba tey nit ku ñuul la yàlla teral ba tey xam naa sunu teraanga ji buñ ko terloo bañ cee tiitaru bañ cee weerante nag bañ cee liggéeyante te bañ cee xisante nag bañ cee xatalante te bañ cee def lu bon nanu yaatalante te bokk ndey ak baay sunu bokk ndey ak baay te xàmmee ndey yi déet waxoon naa la su ma la nee déet baal su ma la nee déet baal aksil lu tax kara Cheikh Modou Kara jaraw lak yaa nu woon li tax nu gëm Mbàkke Kara su ko jébbuloo gën a wóor su ko jébbuloo ak kasa ku jébbuloo gën a wóor su ko jébbuloo ak kasa su ko jébbuloo baal jar na ko waaw gisal soo amee kilifa Kara loo ma ne déet ma ba Kara loo ma digal ma def Cheikh Roqe loo ma ne déet ma ba Roqe loo ma digal ma def Ceerno Juuf Lambaay loo ma ne déet ma ba waaye kat loo ma digal ma def tàggul borom kër laay kon nag baal yow mi ak sil ca Asan Ndooy ak sil Ndongo Jóob Alla Mbaay cey boo amee kilifa loolu doy na coow su may wax ak gone yi xam nga lii de liggéey bee ko waral booy liggéey na ngay gëstu ndongo
soppe yi ko xam jub saxal fi ngor te moytu laxasu tabi gaa yee di jël ci yëfi jàmbur di dem te ñàkk ngor surtout lu ñu moomut la ilaha illallah ta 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 yesu ndax bisab dëngoo du fi bàkko bisab jubal toog bisab rewane du fi bàkko bisab yaru te toog bisab weere du fi bàkko bisab maandu toog bisab yajaar du fi bàkko bisab liggéey toog loo liggéey nang ko dëkk donga moo waral jàmb ji moo waral soppe yi ko xam jub saxal fi ngor te moytu laxas dabe gaa yee di jël ci yëfi jàmbur di dem te ñàkk ngor bu ñu gëmoon kat surtout lu ñu moomut waaw juboo naa ma jubóog sama bopp yi jubóog dëkkandoo yi jubóog xarit yi jubóog am di ñaame yi ñooñu juboo nañu moo tax ñu fekk si wax dëgg yàlla waaw wax dëgg yàlla lool de neex na lool tey te duraan waaw juboo war na ku ne de juboo war na ku ne de góor ñi yéen déglu leen magal ndaw ñi yéen de déglu leen ndaw ñi nan magal mag ñi juboo mag ñi nan digal ndaw ñi yoonu jub bu nu juboo jubal ca yàlla ànd jàmm ak salaam daal di feeñ ak xéewal ku ne jariñu jariñ ka nga yàndal juboo daa am njariñ sunu juboo lu nu def yàlla ànd ci sunu juboo lu nu ñaan yàlla ba yàlla may nu ko juboo am na njariñ waaw yàlla mi ni mu jubóog yonent bi Sëñ Bamba mi ni mu jubóog Ibra Faal Limaamu Laay ni nga jubóog yow bi géej Alaaj Maalik ni nga jubóog di waawoon nag Bu Kunta mi ni mu jubóog Njaasaan nag Janaba ni mu jubóog Seex Janaba Ibrahima Ñas ni mu jubóog waa Kawlax Rawaan Ngomit ni nga jubóog baat gi nag Seex Saaliw jubóog Gànnaar kon sunu jubóo réew mi naw ca naan nu jubóo waay gisal kër gu baax dañuy jubóo mbooloo mu tedd it ñooña dañuy jubóo asamaan mi ni mu jubóog suuf nag guddi gi nag ni mu jubóog bëccëgam gi waa yeem mi ni mu jubóog nujumam yi supp kànja na mu jubóog ñamu àndal maabe mi nag na mu jubóog ñeexam ma dama doon naan waaw dama doon naan dama doon naan dama doon naan wax ak juróom ñaar ma yaroo kumba ay waay seet bu rëy nga dugg ca ngunul way yaay ñangoor ma tan maa ko daan jaxaay ja siiroo ko daan malaaka yàlla ko daan yàlla ma ne su ko daan mukk déedéet bu ko xelaat yàlla benn buur la su jaajatin su jaajaatoo ka na këpp ko buur duruyut yàlla benn buur la kenn mënu koo xëy daan waaw juboo leen karaanoo reeni ni nga jubóog Daaru Musti Seex Roqiya ni nga jubóog Baay Faal ya kër gu nekk dañu jubóog ñamu àndal nan juboo gaa ñi yërëmante ñett am na nan ko mayu ci réew mi xuloo xeex ngaayoo xuloo dafay féewalay xol bu ñu féewoo yàlla du tàbbal xéewal ngaayoo day
tax li xaay dootul ñor li xaay ndaw ñi nañu sagal mag ñi xeex day indi xiif ci biir réew mi xeex fu mu bari xiif dafa yomb bu ñu juboo xeex du am ŋaayoo xuloo du fi am kon gaa ñi juboo leen ñu déggal bàyyi te yaatal yaay yi te teeral mag ñi te juboo gone yi te waxtaan ci biir waxtaan ci biti bi waxtaan ci côté yi waxtaan ci mbedd yi lépp àndandoo ñu juboo na laaje indi xam-xamay indi xamle mooy indi yónnee mooy indi yégle mooy indi mbooloo mooy indi doole mooy indi liggéey indi jariñante gaañi ku ne xam nag la ngay jariñ juboo dal di feeñ gaañi juboo leen boo am na jariñ waaw man de juboo naa longa noo def noonu la loo bëgg a def noonu la gisal loo def noonu la loo bëgg a def xamal li nga doon tàggoog noonu yi gaañi loolu de ndigal la nag taalo be ndigal doom ju baax ndigal yar bu baax ndigal waaye déglu leen fa ma wax ci ndigal te ngeen seetaat la ma def ci ndigal waa ji ndigal moom am na njariñ ku def ndigal mooy nga mbugal gaañi ku jëfe ndigal tàggoo mbugal Seex Samba Jaara Mbay jaaroon na fa sama maam ja Seex Samba Jaara Mbay li mu wax ci ndigal dégg naa ko de mbay ne na woon ki lay digal du la mbugal boo doon ne borom xel mu tey te way peer jariñoo ak jariñante fee ca kanam waaye nag ki la dut digal te lay mbugal boo doonut borom xel mu tey te way bi lay riccu ak i jooy dana feeñ ca kanam Sëñ Bamba mi lum nu digal njariñ a nga ca Seex Bamba mi lum nu digal teranga nga ca Sëñ Bamba mi lum nu digal jëf ju baax la nag Seex Abdou Lahat la mu def ci ndigal bari na Seex Fallu moom la mu def ci ndigal bari na Cerno Birahim la mu def ci ndigal bari na Moodu Kara Noorini la nga def ci ndigal bari na Murtala Caat li nga def ci ndigal bari na Saliwu Mbàkke la nga def ci ndigal bari na Basir Borom Mbég mi la nga def ci ndigal bari na Maam Cerno mi li mu def ci ndigal bari na Cerno Juuf Lambaay la nga def ci ndigal bari na Seex Roqiya li nga def ci ndigal bari na Seex Ibra Faal mooy borom ndigal gaañi Seex Roqiya Faal la ñu dippee ndigal gaañi moo xam ruqi Seex Ibra Faal gaañi moo uufi rakkam moo teral magu Ibra Moodu Kara Noorini yaakaraat ndaw ñi delloo leen ci Bamba wéy ak ñoom ci ndigal man Abdou Khadir yi li maani góor ñi li mu jëfe ndigal moo tax mu jiite xane gisal saa yi ku Mbàkke ngongu mu def ci ndigal looloo tax mu jëfe gaañi kon nag per mi gisal gaañi ndigal am na njariñ Elas Njaay loo ma digal ñu def nu dem lu ma la digal defal bilay lu ma la digal njariñ a nga ca bilay lu ma la digal taranga nga ca bilay lu ma la digal taalube nga ca lu ma la digal lu ma la digal defal lu tax kër gi kat ko fi nekk war ngay déglu di ko dégg di déglu ndigal di ko dégg tey moytu tere leen jëf ju baax a tëgën gaa ñi jëf leen bopp kon ci ndigal takku lu tax defal lu tax kër gi kat ko fi nekk war ngay déglu di ko dégg di ko dégg tey moytu tere doom jëf leen ju baax a tëgën ndigal tey meer dara jaay Bamba Maodo Tiwaawan maam Cheikh Fanim Sarr bu Kunta Njaar
Njaasaan dama ne Limaamu Laay Yoof Seex Saat boo nga gànnaar dama ne rawaan ngom ca Paal Seex Canaba gee ñu nu àndee woy yaa Rasuulilaay Musaa Milu sax Tuuba Mbàkke ba muy door mar waxi ba daanaka Bamba jublu penku ñaan ku mar naan ku tilim fóot seetal nekki talaawo ku tabax jumaa bu nëb dër tàllal raay bi ba Tuuba foo jëmit da ngay saxaar yaa ngi wata yaa ngi saret yaa ngi jalaaj ñoo bato yaa ngi jëw ci géej avion yaa ngi naaw nga lekk lu nit tëdd ci lu nooy gaay yi ne Bamba ko fi def moom moo di sal boos yi moom moo niinal bigil kookoo nooyal lal yi moo yokku taaru jigéen ak gànjar bu doy ni wutal nu télévision nuy gis la xaw fa bëri wutal nu poste rajo nuy dégg ndey la fa bëri mu sakkal nu ay bindal ni doon du liggéey dara mu def na ko tere nas bu rafet lu dal taxawàllu xëy amuñ botal gërëm jagal nanu ne Bamba kii di sal dama ne dinaa ko way weer ne dama ne ne leen ngeen gi dëkk ma kay ngeen di dëkk hélas ngeen gi dëkk ma kay ngeen hélas di dëkk lancé ngeen gi dëkk ma kay ngeen di dëkk ne leen hélas ngeen gi dëkk ma kay ngeen di dëkk hélas soo bëggee ku la wooye as nga dem ngeen di dëkk boo bëggee ku la wooye aji demal ngeen di dëkk soo bëggee Baay Faal nag demal Tuuba mooy àjjana fa la nu dëkk fa la nuy ñëpp te fa la nu safetul la maa la nu yor galu Bamba gàddu ko raw kon nag gaa ñi jaraw la jaraw la jaraw la jaraw la te Bamba Ibra Faal jar na ko waaw jar na ko Mbàkke waaw soo bëggee ku la wooye demal Tuuba mooy àjjana fa la nu dëkk fa la nu fa la nu Mbàkke Ibra Faal jar na ko lu tax jar na ko Mbàkke loolu lu moom moyul wota bi yow moyul wota bi moyul wota bi jam ñaajo déglu leen ma bal ñi géej fàtte wuma la te géej fàtte wuma la Pout waa Pout déglu leen ma wacana ba déglu leen ma borosement jaar rumbe déglu leen ma frontière yi jaaykat yi déglu leen ma yéen ñi jéggi tali bi déglu leen ma bala ngaa jéggi xoolal góor te xool droit soo ko defee bu oto ñëwut dawal jàll balaa oto aksi soo ko defee yàlla man na la aar ci oto mbaa nga jaare fee ca territoire ba yow lañ ko fa defal bul ko jóg wata bi yow it chauffeur bi nag teel yow itam lii ma lay déglul soo ko defee yàlla man na la musal ci ayu oto danga naan nit ti jàkk de bu ne teg nga ne teet bu ne yaay nga ne yow bu ne yomet nga ne naaj yàlla man na la musal ak yonent bi ak Serigne Touba ak Ibra Fall yow mi moyul wata bi tànkatam nga di bee mooy tul yow mi moyul wata bi yow moyul wata bi yow mi moyul wata bi transporteur bi wàcc na de moom mi nu jëndal wata bi na muy daw ci terrasse bi doxi soxla yow chauffeur bi nag bul werante nag na versement di mat ngay traversé bu yàggee dinañ la verse kayiti wota bi waaye nag bu tàkkee rouge bul riisu yow mi jàll bu tàkkee wert bul werante yow ñi ñaar ñoo nekk ci tëli ba ingénieur bi bu la signalé yow permis bi da ngay daa dem sañu oto bu la neex war ko waaye gisal bu ko arrangé yow soo ko arrangé da lay yàggal ci tëli bi da ngay mën a conduire lool te mën a dawal ba tey elasar yow day mën nga dawal ba tey xam naa su ma dellusee ma waxaat li ci xew yow mi moyul tëli bi
góor gi moyul yow yaay moyul jàgg teb reti bi moytul yow mi moyul yow mi borom saret bi moytul mbaa ngay moyu yow mi jàgg teb peñe bi moytul yow it mbaa ngay moyu yow mi xam naa ne moyul tali bi tey Assane Ndoye waaw ber déglul tuuti ma wax ci watam yow mii bëgg a jàll xoolal gauche xool droite gaañi su oto ñëwut dawal jéggi jàll yow it sëfoor bi na nga xam ne li ma wax première ba day yiire deuxième ba nag nanga ko dëgëral troisième ba nanga ko turwe door koo dugal quatrième ba man yéemu naa ca soo ko dem marche arrière bee moo ñuy yóbbu marché gisal chauffeur bi le doo wàq doo kuule bel doo roofi tol doo biro gaañi kenn du la puus ela sar yow dangaa man kat te dinaa ko wax dama ne ràññee naa la ci chauffeur si ne gaañi da ngay def lu baax di wax lu baax di dawal la ca baax chauffeur dafay wor te bañ di wore soo wóoree te bañ di wore tey wer si gaañi lu mat bañ di weranteeg patron bi bu yàggee danañ la wer si woto ba ngay daw di wer si say bopp mbaa ngay wer si sa fa bopp soo bëggee jaay soo bëggee jaay soo bëggee jaay te wote ñëw négal ba moo jàll nga ñëw jaay soo bëggee jaay soo bëggee jaay waaw nee ma looy laaj nee ma looy laaj xamoo li may laaj xamoo li may laaj li may laaj yomb na de li may laaj jàmm a ngi ci jàmm laay laaj jubóo gi laay laaj mbooloo mi laay laaj teralante laay laaj dégg digal gi laay laaj fonk kilifa gi laay laaj jàmm ji leen laay laaj nanu bokk de ak baay gaay sunu jubóo mu neex lool xamoo li may laaj waay du ma tooña sa nduy waay jubóo te jubaleen su ko defee mu neex lool doo nga xam naa la àlla dégg naa la réew mi déglu leen tàggu naa leen dem ba beneen yoon sama maam noonu na ma gaañi gan bu lay bëgg a miin booba lay ñibbi waaye xammi naa leen demal ba Tambey demal ba Xombal demal ba Njaarim laaj ca Abdou Bawal de neex na silwiise Bawal taar ba Bawal xel ma Bawal rafet ga Kajoor njàmbaar ga Saalum liggéey ba Maalum gaañe andi leen liggéey te juuboo bokk de ak baay maa ngi dem de ndongo jóg Abdou Ndiaye